salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm Sen Sport 221 ki nga xamante ni mooy Sadio Mané l'international sénégalais tey ji dafa dal di dugal bii bu rëy boo xamante ni foo dugg ci kayiti xibaar yi moom nga ci fekk dinañ ci ñëw léegi dinañ ñëw tam ci li nga xamante ne moo aju ci Seny Dieng ak sargal bi nga xamante ne ñu ngi ko doon sargal tey ji foofu la ci QPR muy Queen Park Rangers ga nga xam ne fa la jóge woon dal di dem ci CAN bi Ismaïla Sarr ak passe décisif boo xamante ni amal na ko may ñii di Watford première fois ñuy am li nga xamante ni mooy seen ndam bu njëkk ci ñeenti weer yoo xamante ni toogoon nañu ko te mënuñu dóor kenn ki nga xamante ne mooy Alisson Becker nekk tam beneen passeur décisif muy njël benn yoon wala ñaareel bi yoon mu koy def voilà loolu yëpp dinañ ci ñëw ak résultat match yi nga xamante ni xew na ko ak record bi nga xamante ni Sadio Mané dal dina koy am ci English Premier League bi loolu yëpp dinañ ci ñëw léegi dañ koy tàmbali ak ki nga xamante ni mooy Sadio Mané ci geneen wàll muy wàllum sargal bi nga xamante ni ñenn ci kayiti xibaar yi tey ji dañoo bind ci ne moom Sadio Mané moo sàkku woon ci waa Anfield muy stade bu Liverpool gi nga xamante ne tey ji dañu ko duy bam fees ci match boo xamante ne amoon nañu ko moom moo ñaanoon ñi di xamante ni ñoo di public bi ne bu ñu ko sargal bu ñu def li nga xamante ni mooy feetu wala célébrer li nga xamante ne mooy ndam li nga xam ne am na ko ay fan ci ginnaaw muy Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne gagné na ko nee nañu Sadio Mané mooy ki ñaan gars yi bu ñu ko sargal mais bu fekkonte woon ne sàkkuwut loolu doon nañu ko sargal tey jii ñi nga xamante ñoo di fans Liverpool yi ku ne xam ne dañoo bëgg Sadio Mané ci match tey bii nga xamante Liverpool mu ngi ko doon joué ci la ñu pare woon ngir daal di koy sargal publiquement dégg nga tàcc ko defal ko li nga xamante ni mooy dégg nga ay baax waaye Sadio Mané moom moo sàkku ci ñoom nee ñu daal di dakkal loolu maanaam bu ñu ko def ci kaw loolu nag mu ngi aju ci mbirum ki nga xamante ni mooy Mohamed Salah bi nga xamante ni moom la séqaloon final bi dégg nga ngir mu bañ a mën a gis boppam ci loolu Sadio Mané daal dégg nga moom toujours rek day sóoraale ñi nga xamante ni mooy ñeneen yi kon moom bañ na indi ay ñagas-ñagas ci ki nga xamante ni mooy xolu Mohamed Salah moo tax mu sàkku ci public bi dégg nga ne bu ñu ko sargal bu ñu def dara nañu bàyyi noonu rek mu sedd voilà waaye nag leneen loo xam ne xëy na mën nañu ko yokk ci loolu mooy Liverpool li ñu leen doon wax démb lañ leen di waxaat tey rek ndax ñoom bu fekkente ne Sadio Mané dem na bay sàkku ci fans yi ngir ñu bañ ko sargal lan moo tax moom bi mu ñëwee maanaam tàccuñ ko sax defal ko benn geste bu ndaw buy wane ne rek Sadio Mané mii demoon na ci compétition te gagné na ko ndax gis nañu suñu joueur yëpp kenn ku nekk bi nga delloo dem nga fa nga xamante ne fa ngay entraîner ñu dal di lay dégg maam tatagal ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia gis ngeen ko ak ñii di waa Villarreal ba mu demee njëlbeen yoon joueur yëpp daju koo tàccu dégg nga dal di koy dégg nga sargal ci li nga xamante ne mooy ndam bi mu am loolu doyit bi mu ñëwee ci stade bi tam fans yi dal di koy sargal mu génnee li nga xamante ni mooy médaille am ak lépp lu ci aju dal di koy teewal ci kanam ñëpp mu nekkoon lu rafet ba bëgg a dee kon Sadio Mané buy saako ci public bi ngir ñu bañ ko sargal ca fa nga xamante ne fa la ñu entraîné nga xamante ni xëy na public bi nekk fa foofu sax gisuñu benn geste boo xamante ni jógee na ci dirigeant yi wala joueurs yi jëm ci moom kon moom ñii di waa Liverpool dañu ko doyadal loolu la ñuy bañ ko wax te moo am voilà kon ki nga xamante ni mooy kii di Sadio Mané loolu mooy li nga xamante ni moo xew ci wàllu googule dinañ ñëw léegi ci bii bu rëy bi mu dugal waaye avant loolu keneen ku ñu sargal tey mooy Seny Dieng ak clubam bii di Queen Park Rangers moom tey ji dañu ko sargal moom itam ci benn maillot boo xam ne dañu ko baaxee maillot bi nag ñu ngi ci bind AFCON Champions muy Afrique maanaam champion d'Afrique loolu lañu ci bind AFCON Champions ñi nga xamante ñoo di dirigeant wu QPR bi muy Queen Park Rangers di clubam ñoo signé li nga xamante ni mooy maillot boobu ba mu fees dell daal di ko koy baaxee moom kii di Seny Dieng Sadio Mané mi leen waxoon léegi dafa dugal bii bu rëy tey ji ci match boo xamante ni ñoom Liverpool amoon nañ ko seen diggante ak Norwich City muy bii boo xamante ni dégg nga ñu ngi koy wax overhead kick wala reprise acrobatique moom la daal di dugal moom ki nga xamante ne mooy Sadio Mané muy bii bu rëy boo xamante ni ñii di défenseur Watford yi amuñu woon benn pexe boo xamante ni rek am nañ ko ci lu dul taxaw di ko seetaan moom Sadio Mané muy def li mu bëgg a def voilà ñoom ñëpp ñu taxaw di seetaan bii bu rëy la moom kii di Sadio Mané mu nekk loo xamante ne tenté woon na ko ci match bi weesu seen digganteeg ñoom waa Liverpool ci match bi ñu doon joué voilà ci seen digganteeg Milan Inter de Milan ci Ligue des Champions waaye nag tey jii moom daal dina koy réussir ndax daf ko dal di am dégg nga défenseur yeeg ñëpp taxaw wër ko di ko seetaan muy wëndeelu nu mu ko neexee moom Sadio Mané ba dal di marqué bii bu rëy boobu loolu sax may ko mu am 11 bii ci saison bii voilà bu ñu xoolee tam benn record boo xamante ne Sadio Mané daal dina koy set mooy moom ak ki nga xamante mooy Didier Drogba tolloo nañu kat ci wàllum bii foofu la ci English Premier League bi Drogba bi nga xamante ni ancien joueur Chelsea Football Club la 104 bii la marqué foofu nga xamante ni mooy ci Angleterre ci English Premier League bi Sadio Mané tey jii daal dinay marqué li ñu toll moog Drogba ñoo toll keneen koo xamante ni itam moom itam tey jii dal dina def jaloore foofu la ci Angleterre mooy kii di Ismaïla Sarr jaloore lañ ko mën a tuddee donte ne passe décisive la jarul xeeb ndax Watford seetlu nañu ne kat ñoom ab diir a ngi ni boo xamante ni mënuñu woon am ndam Watford toog nañu ñeenti weer mënuñu dóor kenn liñ ci jàngee mooy Ismaïla Sarr mooy Watford mooy Ismaïla Sarr su fa nekkee day dox su fa nekkul du dox voilà 4 mois laa la wax ne toog na ko ñoom waa Watford maanaam depuis 2021 bokk ba léegi nii ñoom Watford dóoruñu kenn tey ji nag am nañu seen ndam bu njëkk gannaaw boo xamante ni ki nga xamante ni mooy
Ismaïla Sarr dellu si na moom moo leen jox benn passe décisif ci bal boo xamante ni kii di Emmanuel Dennis moo ko daal di marqué ñoom Watford ñu daal di am ndam muy 1-0 ci jongante googule. bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy résultat wu match yi balaa ñu jàll ci yeneen kii di xibaar yi résultat wu match yi tey ji foofu la ci Angleterre nii la demee Newcastle United moom moo doon joué tey ji seen diggante ak West Ham United waaye 1-1 la jongante googu jeexee waaye ñii di Arsenal dañoo dalal Brentford dal di koy dóor 2-1 Smith-Rowe moo dal di marqué 48e bi Bukayo Saka marqué ci 79e bi balaa ki nga xamante mooy Norgard dal di dugal benn bal boo xamante ne Brentford am nañu ko. Aston Villa ak Watford mooy match bi ñu leen doon wax léegi Ismaïla Sarr moo joxe benn bal ba ca xew Watford moo ko dóor 1-0 voilà Brighton Burnley moo ko fekk dóor ko 3-0 ñi nga xamante ni nag ñooy Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté moom Chelsea Football Club bu Edouard Mendy moo ko fekk dal di koy pattal 1-0 la ko dal di dóor benn bal boo xamante ni mu ngi jógee ci kii di Hakim Ziyech. Liverpool bu Sadio Mané moom nag dafa dal di dóor Norwich City 3-1 ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Rashica moo njëkk a marqué benn bii boo xamante ni Norvège am nañu ko Sadio Mané ñëw égalisé ak bii bu rëy boobu ñu leen di wax ci 64e minute Salah marqué 67e ki nga xamante ne mooy Luis Diaz di seen joueur bu bees bi moo daal di marqué 3e bii bi ci 81e minute. Southampton bu ancien club bu Sadio Mané tey jii dafa daal di dóor Everton 2-0 Southampton ñu fàttali leen ne mooy club bu Ibrahima Diallo di rakku Abdou Diallo foofu lay footballé ñoom noo daal di dóor Everton 2-0. Alisson Becker dafa dal di amal li nga xamante ne mooy passe décisif tey jii ci match boobu nga xamante ne ñii di dégg nga Liverpool amoon nañu ko comme ni leen ko waxee léegi mu nekk ñaareeli passe décisif boo xam ne am na ko depuis mu ñëw foofu la ci Liverpool ak léegi mu nekk passe boo xamante ni moo ngi ko jagleel kii di Mohamed Salah mooy bii bi nga xamante daal dina ko dugal ci 67e minute Alisson Becker moo siggi seen ko muy daw mu dal di ko sànni ballon bi Salah daal di marqué mu nekk deuxième passe décisif boo xamante ne gardien Liverpool bi daal dina koy am. ki nga xamante ne mooy César Azpilicueta bu Chelsea Football Club moom nag kii di xibaar yi dañoo fesal ne jamono Chelsea nee nañu ko day yow rek la ñuy déglu nga daal di joxe li nga xamante ne mooy sa kàddu ngir ñu xaatim contrat bu yees kon ñii di waa Barcelone gi nga xamante ni ñoom itam ñu ngi doon déglu kii di Azpilicueta ngir mu war fa mën a dem bu saison bi jeexee foofu ñoom itam danañ am li ñuy xaar déglu ba xam ki nga xamante ne mooy Azpilicueta ban décision lay jël ndax Chelsea ñoom pareeguñu ci moom bëgg nañu moo xaatim contrat bu yees te it Barcelone ñoom bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Azpilicueta comme ni leen ko waxee woon démb ba tegal ko ñaari at ci table ji moom jamono yi mooy tànn voilà mooy choisir ndax day dem wala day toog te jamono yi nag ñu fàttali leen mooy capitaine bu Chelsea kon bu dee Chelsea bëgg nañu ko te it jox ko li mu soxla kon day signé daal di toog foofule voilà ñoom nag nee nañu ko yow rek la ñuy xaar c'est ça nga daal di ñu jox li nga xamante ne mooy sa kàddu su ko defee ñu daal di xaatim li nga xamante ne mooy contrat bu yees ndax ànd bi waragul a jeex léegi. voilà kon foofu la ñuy tënkandi li nga xamante ne mooy rusandi woon ci kayiti xibaar ñu leen di wax ngeen continuer di abonné di like di commenter li nga xamante ne mooy vidéo yi comme sama waa ji ne war na ma del tàggatoo balaa dégg nga maam info bi di jeex ndax toujours yow boo waxee ba pare rek bu info yi jàllee da ngay dem sa yoon voilà kon foofu lañ leen di tàggu ba ci kanam gars yi comme ni leen ko waxee partager leen vidéo yi like commenter